salaamaaleykum sénégalais yi ba tey ji ñu yor nguur gi xam nañ li ñu bëgg ñoom waaye dañoo xamagul li yàlla bëgg te ñoom li ñu bëgg bu tombeek bëgg-bëggu yàlla mën naa sotti waaye bu tombeek lu yàlla bëggul du sotti mukk ci àdduna ndax sunu mandataire bu Ousmane Sonko yóbbu 1 million démb pour déposer candidature Ousmane Sonko ñu récupérer xaalis bi ba jox ko kayit wu wane ni dugal nañu xaalis bi wane ti tam kayit wu wane ni jot nañu xaalis bi ñu jox ko kayit wu wane ni Ousmane Sonko joxe ne 1 million yi mu war a joxe faxalum li ma yuridu suñu borom ay dogal lu ko soob ñu wëlbatiku waa ji daan ni danoo xool liste bi dégg nga ko ni danoo xool dégluwaat leen waa ji li mu wax moo tax ñu xam ne Ousmane Sonko li yàlla dogal ci moom dana am na loo xam ne bu ngeen ko jéemee du sotti Sall Ngari dalal leen sa xel te nga gëm sa borom président Abdoulaye Wade moo la yoroon yar la def la lu ne ci àdduna te siège bi mu toog bi mu wàccee yaa fa yéeg Ousmane Sonko yoroo ko yaroo ko moom daa dox jaayante def li muy war a